ndigalu Cheikh Sidi Makhtar Mbacke xalif général des Mourides Serigne Abo Mbacke xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacke Serigne Cheikh Diorel Mbacke xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacke moo ànd mbooleem njaboot gi di leen yëgal bisub fàttaliku màggal ak ñaan bi ñu baaxoo def foofee ca Mbacke Bari ngir di ci fàttaliku tukkib Serigne Touba bi amoon ca géej gi 1895 bis boobu nag Serigne Cheikh Diorel mi ngi ko yëgal mbooleem jullit yi taalibe yi xarit yi wëlëre yi ak am ji jàmm yi ñu bokk déglu Serigne Cheikh Diorel Mbacke. bokki jullit yi bokki taalibe yi woote bi nga xamante ne mooy woote màggalu Mbacke Bari te ren ji mu war a doon àllarba fukki fan ci weeru août ñu di ko fàttali nag mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp mbokki dëkkandoo yëpp ñu ngi ko yëgal jëm Alaaji Modou Thian mi nga xamante ne moo jiite mbooloo mi liggéey Sëñ Fallu ca Ndakaaru te jiite daayira fédération Sëñ Fallu yi nekk ci Ndakaaru te naka jekk ñuy ànd ak moom liggéey bi di des ci kaddu yi Serigne Modou bi nga xam ne moo yor sunu kaddu yor jëluñ ji dana ko gën a jottali gën koo matal kon daal ñu ngi woo ñëpp di seenu ñëpp ñu ñëw ci bismillah rahmaani rahim te dellu si waat ci alhamdulillahi rabbil alamin Serigne Modou Mbacke mi yore kaddoom ci ndigalul Serigne Sidi Makhtar ci kilifteewu Serigne Abo ibnu Cheikh Mouhamed Fall ak njabootu Sëñ Fallu gépp bis bi nag dañ koo darajaale Cheikh Massamba ci kilifteewu Cheikh Moustapha moom Sëñ Massamba ak ci jëwrinam Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Mahmadan ñu ngi ciy woo nag képp ku yàgg Cheikh Massamba tim ñu ngi la ciy woo mi ngi ci woo njabootu Sëñ Touba gi di tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtala di tàmbalee soxna Fatidia ba ci soxna Maymouna di tàmbalee ci njabootu Maam Maram gépp nag ak njabootu Maam Mor Anta Zeli gi mi ngi ci tàmbalee ci Maam Mor Diarra ba ci Cheikh Massamba di ci woo ñëpp Serigne Cheikh Absa xalifa Serigne Cheikh Absa na ca xombal ak Serigne Basirou ak Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Abdou Khafor njabooti Serigne Cheikh Absa gi nekk kër gaañ yëpp ak li ko wër ak Taïba ak tundu Bawol yëpp nag di ci woo seexi Serigne Touba yi di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di ci woo mbokki mbusoobe yi ak mbokki aafe yi di ci woo bépp jullit boo xam ne ni yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah di ci woo nag daayira yi nga xam ne mooy daayira Serigne Touba yi leen di liggéey ci Sénégal di leen xamal ne Mbacke Bari moom ñu ngi leen ciy woo bëgg ñëpp xam barab ba ak ñëw ca màggal ga ngir jëmmi Serigne Touba ba mu fa xëyee dem ci géej gi xam ne lépp lu waay am ci nga ko amee ñoo ngi leen ci woo ñoom ñëpp nag di ci woo nag ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu gouvernement bi muy président de la république ak premier ministre ak ministre de l'intérieur ak membre de gouvernement bi yëpp di ci woo nag gouverneur de la région de Louga ak préfet bu Linguère ak sous-préfet bu Sagata ak maire bu Thiamène Pass di ci woo autorités yi ne ci département Linguère yëpp di ci woo ci mbokki kilifa diine bi yi nga xam ne ni ñoo nekk ci département bi ak nekk ci région bi ñëpp ñu ngi leen ci woo te nañ ci daa ñëwee rek ñu ngi leen ciy woo ñu ngi ci woo jàngkati alxuraan yëpp ak jàngkati xasida yi bu ñu xëyee ci lañuy fas yéene tàmbali jàng alxuraan ak xasida ba jant bi so bu tusbaar jotee danañ bernde bu takkusaan jotee danañ def conférence ak cérémonie religieuse sëriñ bi neen nag mi ngi ci woo képp ku di jul rek kon nag dañoo bëgg a bàyyi kaddu gi bàyyi jagal àggale Serigne Cheikh Diorel Mbacke mi ngi ko yëgal mbooleem kilifay diine yi mbooleem njabootug Serigne Touba mbooleem seexi Serigne Touba yi mbooleem wëlëre yi mbooleem njabootug Serigne Cheikh Absa Serigne Cheikh Ñang xalif sëñ Góor Saane Ñang foofee ca Ngeer Serigne Babacar Sy xalifab Madina Sy Serif Adrame Aydara Serif Tislim Aydara ca Daara Jolof Serigne Mansour Sy te Sine Demba Buna Thierno Mouhamadou Ka représentant omarien foofee ca Daara Serigne Baba Bakhoum Tataali jiite njàngum alxuraan mi njàngum xasiida mi mbooleem kuréel yi guddi gi nag Serigne Malick Sall moom moo koy fanaane danañu xëy ci jàng alxuraanul karim xasiida siyaare ak bernde takkusaan ñu amal ab conférence boo xam ne Serigne Fallou Boussa Thierno moo koy def 19h danañu amal cérémonie officielle kuréelug étudiants yi lëkkaloo ci daayira bu ñuy wax Miftahul Muna danañu fa amal ab exposition boo xam ne te barab ba nga xam ne fa la Serigne Touba tàggoo woon ak maam Thierno Ibrahima Fati ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadil Fadil Serigne Moussa Ndiaye Albouri mooy jiite exposition Serigne Cheikh Diorel mi ngi soññi mbooleem kuréeli daayira yi nga xam ne dañoo lëkkaloo di liggéeyal Serigne Touba foofee ca Mbacke Bari ci njiitul Serigne Cheikh Ndiaye Mbacke Bari ñu ngi koy soññi ak mboolem waa kuréelam Serigne Isma Ndaw ak mboolem waa kuréelu Sagata Serigne Babacar Diop mboolem waa kuréelu Ndemeen Siiwal El Hadji Ousmane Ka ak mboolem waa kuréelu Caala ak Càngali Serigne Simben Ka ak mboolem waa kuréelu Bambi Pël Serigne Jafe Ngom ak mboolem waa kuréelu Bambi Wolof Serigne Abibou Ka mboolem waa kuréelu Ngom Pël El Hadji Mbay Cissé mboolem kuréelu Daara Jolof El Hadji Ali Cissé mboolem kuréelu Ñandul Serigne Bada Seck mboolem waa kuréelu Joosi Arona Si ak mboolem waa kuréelu Melax
Balla Samb mboolem waa kuréelu Gang sëriñ Baba Baaxum mboolem waa kuréelu Xataali sëriñ Xaasim Siise mboolem waa kuréelu Mbàkke Jolof sëriñ Daam Njaay mboolem waa kuréelu Jam Jale sëriñ Isma Sarr ak mboolem waa kuréelu Caar sëriñ Basiru Ka kër Demba Ñaaña sëriñ Souleymane Ndiaye mboolem kuréelu Njaayeen Sapenda sëriñ Saliwu Jaw mboolem waa kuréelu Cooyeen sëriñ Dam Caan mboolem waa kuréelu Ngeet sëriñ Abdou Ndiaye mboolem waa kuréelu Ngap sëriñ Fallu Jaw mboolem waa kuréelu Miftaahu Sahada sëriñ Ibrahima Faye ak mboolem waa kuréelu Touba El Hadji Modou Thian bi nga jiite liggéeykati sëriñ Fallu yi ca Ndakaaru daayira Munawiru Sudur ci Mbàkke Bari ci njiitul sëriñ Biram Seck sëti sëriñ Cheikh Thioro yi ci njiitul sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke njiitu réew mi président de la République monsieur Macky Sall Mohamed Boun Abdallah Dionne premier ministre Abdoulaye Daouda Diallo ministre de l'Intérieur gouverneur de la région de Louga ak préfet bu Linguère ak sous-préfet bu Daara monsieur Aly Ngouille Ndiaye ministre des Mines maître Madické Niang ancien ministre monsieur Djibo Ka ancien ministre ñu ngi ko yëgal monsieur Pape Diop président Bokk Gis Gis monsieur Idrissa Seck moom itam président réew mi directeur Samba Ndiobène Ka monsieur Abibou Sy ancien ministre maître Amadou Ka PCA port autonome de Dakar di wëlëre moom itam monsieur Malick Gakou grand parti jëwriñam di nekk foofa Bayru Ba Gisee Mawo Ndiaye maire commune bu Daara Koumba Diaw maire commune bu Sagata ak Moussa Ndiaye maire commune bu Thiamène Fass bis boobu mooy bis bi nga xam ne moo di mbooleem ndeyi bis yi bis boobu yi moo dëppoo ak màggalu Touba gi ñuy wax 18 safar 1895 tombé ak 10 août 1895 ci la Serigne Touba xëye woon Mbàkke Bari ngir di liggéeyal boroomam wax ne allamani rahmanu fi safina bi annani xaddimu sil madina te bisub tukki Serigne Touba boobu kat bu dul woon ak dem gii walif nasraan bi kon day billaahi ñëpp dem niiraani moo tax Serigne Touba di wax naan maay xaadimu rasulu fi soodaani maay ramu xarnu bi anni niiraani bokk yi kon dëkk baa ngi noonu di bi kub tedd nga Serigne Cheikh Thioro Mbàkke di ko woo mboolem jullit yi taalibe yi xarit yi wala rek am di jàmm yi noo ngi ñaan ku ca teew yàlla faj say aaju ci barke Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu